Sénégal réew mi ki dañu war a jàpp ndeyam waruñu ko sax bàyyi buy nekk fii da ay 6 mois ci 3 mois ndeyam ci kaso lañu war a àdduna moo gudd tànk dëgg-dëgg il y a un an de cela Lat Diop wax ji la doon yëkkate si kaw kii di Ousmane Sonko tey jii Lat Diop yoon da koo teg loxo ginnaaw bañ koo convoqué di li waroon ñu jàpp ko nag moo di kii di l'administrateur du groupe 1xBet Mouhamed Niang nee na dafa jox Lat Diop lu toll si 7 milliards de francs CFA te it nee na Lat Diop am na benn immeuble sa France ginnaaw accusation yooyu nag enquêteurs yi dañoo def seen recrutement daal di def seen enquête pour jéem a leeral mbir mi parce que affaire bi dafa garaaw Lat Diop pour ñu ko xamul dafa nekk responsable politique APR mu bokk nag si liste des personnalités de l'ancien régime yu tere ñu génn di territoire sénégalais jamono yi weesu sax jéemoon na génn réew mi waaye dañ ko arrêté AIVD Lat Diop moo nekkoon directeur général LONASE ginnaaw ba mu fa jugee ay accusations yu bëri dafa génn bien que dëgg ba nga ko tegee loxo Lat Diop dafa weddi tuuma yi teg ci kawam nee na moom Mohamed Dieng 5 millions de francs CFA rek la ko jox pour sponsoriser club bii di Guédiawaye football club mais malheureusement pour Lat Diop Mohamed Dieng dafa yoroon ay enregistrement audio ak i documents yu mu gardé woon ci WhatsApp audition yi nag mooy continuer di wéy accusation yi nekk na loo xamante ne waruñ koo jël à la légère waaye am na lu leer mu di Lat Diop yor na benn entreprise fële sa France entreprise nag moo ngi tudd Kems Partenaire moo ngi koy créé le 12 juillet 2024 entreprise bi nag objet social am mu di conseil pour des affaires et autres conseils de gestion capital am nag moo ngi toll si 5 000 euros mbir mi nag luus na trop Mollah Morgun moo doon def ay accusations yu grave contre kii di Lat Diop il y a un an de cela lañ dem déglu lool. lépp nag mooy booy joué XBet yi ñoom Lat Diop la ñuy jox xaalis bi donc Lat Diop bu mu ñëwee dafa fekk kuñ naan Abel Sy mooy borom XBet Abel Sy noté leen bu baax Abel Sy mooy borom XBet Lat bu mu ñëwee Abel Sy moo ko recevoir fekk Abel Sy moom amoon na fa ay contrat et tout ça seen partenaire moom moo nekk PMC partenaire PMC. mu dind ko fa ñu teg fa au profil de Sunubet ñu am ay Sunubet XBet 1xBet bet yi ngay dégg yooyu yëpp ay benn sénégalais ñoo nekk ci ginnaaw di dóor kese du naar du tubaab ay sénégalais ñoo dóor ay milliards yoo xam ni ci ay sac lañ koy def di ko génne every day all day Abel Sy rakam tudd Chérif Sy Abel Sy moo ñëw wax ki nga xam ni mooy Lat Diop xamal ko ni affaire bi ay deal la boo bëggee mun nañ liggéey Lat Diop d'accord ci loolu mu miine ay booyam jox leen ay contrat fictif bu ñu ñëwoon moom ak Abel Sy ñu signé seen contrat ci affaire XBet yi jël ay seen point stratégique yëpp teg fa ay nitu Abel Sy ak ki nga xam ne mooy Lat Diop ba am mais mise LONASE bi am ay Ibrahima Ndiaye am Abel Sy nga xam ne partenaire la nekk du partenaire LONASE la nekkul LONASE de liggéeyul LONASE partenaire LONASE moom si boppam mu placé fa ay nitam boo leen xoolee gisoon ngeen ko ci journaux yi fan yi la passé comme dafa sàcc ay milliards mu financé suñu journalistes yi ñi ñëw di wax naan Lat Diop gagné na audit bu ñuy def Lat Diop am na 266 milliards de chiffre d'affaires loolu suñu journalistes yi ñoo ñu ko génne loon quoi naan Lat Diop c'est le meilleur am na 266 milliards de chiffre d'affaires yemale ko foofu quoi ndax de Lat Diop moo leen ñoom ñëpp Lat Diop moo leen paqueté ci liquidité bi jox leen suñu journalistes yi moo tax yërëm naa ñuy yeewu di lire journaux Sénégal yi yërëm naa akamaa leen yërëm ñooñu torture mentale la ñuy dund torture mentale ñi yow di lire journaux sénégalais yi ñooñu kenn gënu leen nekk ñu feebar boo xoolee bu baax ay torture mentale la ñu yor parce que dañuy dem ba lu ñu gis dañ koy gëm te foofu fenni kese la ay journaliste lañu fenni kese lañ leen jël dëkk ñii dañ leen a fay ñii liggéeyal ñi leen di leen bindal ay presse ñooñu torture mentale ak physique bu ñu am sax yàlla leen yàlla yërëm donc Lat Diop boobu y avait en 2022 266 milliards de chiffre d'affaires la mais bénéfice bi xam nga ñaata moo lañ génne bu ñu ko calculer 3 milliards ñu laaj ko affaire yi mu ne moom bu mu fayee employés yi fay partenaires yi nee na bénéfice bi
3 milliards la ci génne. Imagine toi 266 milliards nga ne moom nga def chiffre d'affaires ñu lépp nga ne bénéfice bi 3 milliards la bu mu fayee partenaires yeeg bu mu fayee employé ak loolu. En 2023 balaa laa di fa jóge nee na 12 milliards la am bénéfice 12 milliards. Lonase soxla woon 16 milliards ñu am gabu 4 milliards Lat Diop gabu 4 milliards la bàyyi Lonase 4 milliards. te gars yi ñoom def nañ audit bi de Dura boobu noonu nga xam ne fiscaliste la def nañ audit bi jàpp nañ Lat ne sàcckatu milliards la ay milliards la sàcc Lonase daf ko bàyyil gab de 4 milliards la Lat Diop bàyyil waa Lonase gab 12 milliards la fa bàyyi 12 milliards de bénéfice 2023 te Lonase fa moment boobu 16 milliards lañ soxla woon mu am gabu 4 milliards yu mu fa bàyyi. ñoom ñu créé fa ñoom Lat créé fa suñu béet créé ay seen entreprise léegi nu ñu doon def moom mooy entreprise yi sew-sewaan yooyu ñu créé fa ay suñu béet ay xbet ay 1xbet yooyu yëpp nag def seen plateforme yow mii di jënd sax du direct de ci plateforme bi ngay jaaree plateforme yëg récupérer xaalis bi bu ñu récupérer xaalis bi li si des ñu rawale ko lu si des ñu récupérer ko buñ ko récupérer nee naa leen moom la ak Abel Sy ay milliards la ñuy génne liquidité Abel Sy moom mooy jox rakkam Chérif Sy Abel Sy mooy jox rakkam Chérif Sy Chérif Sy jël xaalis bi dugg ci oto ñu def ko ay liasses d'argent jël xaalis bi chauffeuru Lat mooy récupérer xaalis bi mooy dem gisanteeg Chérif Sy rakk Abel Sy mooy jël xaalis bi def ko ci ay 4x4 paqueté def ko ci ay valises d'argent bu ñu dem ba Géejawaay golf chauffeuru Lat Diop bi génn ñu jox ko xaalis bi mu dugal ko ci oto Lat Diop ñu dugg ci biir génne paquet liasu d'argent yi noonu lañ ko doon doxalee liquidité 10 000 paquet moom ak ki nga xam ni moom mooy Abel Sy mooy borom. Comme ni ngeen gisee mbir wi doon na loo xamante ne dafa doy waar ñoo leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné wu ngeen partager vidéo bi fekkee ne apprécié ngeen sur ce ñu ngi waxante ba beneen sur Dëgg Dakar